Félicitations. C'est l'idée de la Dieu. Maintenant, mais il faut inspirer et aller à la mer. Beaucoup de mer. Ah, bonjour. Hi. Yeah. You are anglais? Yes. Well, come on, Sénégal. Ñëw France fii. Je cherche kii. Diary Sow, meilleur élève du Sénégal, il est perdu, il est en danger, il est kidnappé. Si tu le vois, tu me le dis. Il est en danger. Du WhatsApp, Diary Sow nit laa la wax, waxuma la waxe WhatsApp. Diary Sow, meilleur élève du Sénégal, il est perdu. Ndax yow jeewoo ko? What means Diary Sow? I don't know. I know it. I go. Fogo. Merde. You come on here, man. Da maa gën a dégg anglais. Ngëj may wax ak yow nga may jaay ak réewande. Du ngeen bàyyi seen yi. Man ki may seet Diary Sow ngi réer nga naa ma ay fokk yu yow itam. Fokk yu. Ngëj Facebook, WhatsApp, Instagram. Imbécile. Ay ngaan me xam loo bëgg. ñuux la lay def. loolu la yàq. ci gën a yemaat. yow may ma. bu fi ne di coow ak yow man coow lu bari. may ma rek. yow. yeboo ma mosoo maa yeb. doo ma yeb duñ ma fay wala doo ma fay. fayuma la. yow doo rëcc. ñëpp mën nañoo rëcc mu dëgg. waaye wàcce la ka yéeg nga may jox waa jooju koo kii rek saay. man moom. yow lii may dóor ni may daan. tout Oscar. tout. yéen yow yaa saay doom bu ngeen rusul yàlla ngeen mën a rus doomu aadama yi lu toll ni bëccëgu weeru koor tey ci mooy sa 4e femme booy taxawal fii ci mbedd bi xam naa la te ni nga mel ci jigéen boo ko meloon ci diine ji kenn du la jiitu àjjana. voilà à part la diine. waaw am na leçon bi ni wooyee maanu. waaw dese naa moo ko ci yow. yu ma ñu déggoo yow. yow dama la wax dara dama ne bóoru pot ma la wax dara soxna si nga baal ma jigéen dafa war a am nu mu war a comporter lii nga sol yàq ngay koor de xam nga foo romb déet yàq ngay koor loolu xam naa ko surtout ñun suñu association faiblesse bi yàq ngay koor dégg nga deel defaru te bojo yi nga topp nga baleen amaluñ la benn rendement lii man ne R4 ak camion bu ngeen tase ci rond-point bi musiba du am dootul am góorgóorlu ci dangal beeg ci yëpp dégg nga yii yëpp na nga ko changé. d'accord jigéen naa macha allah sàkkar yàlla bii naa lii ak raar. mais pardon Pa mën naa am sa numéro. si mën nga am sama numéro. le bon numéro. oui. lu xew. ah xam nga fii parfois day am problème réseau. ok. voilà. enregistré ko. waaw léegi dinaa la woo. jeex dinaa def si danaa la déglu. lu la jaaxale ci doomu aadama rek woo ma parce que man psychologue laa. loolu laa jàng. man psychologue laa jàng xam doomu aadama xam melukaanam lépp lu muy solo yëpp dama koo xam. d'accord ah kontaan na. kon naa la boobu woo ngeen waaw. ok. waa koñ bi kaay leen xool ay na. bon. ku ma ne woon dinaa ko jàpp man du ma ko gëm. lu xew. Ibou lii Maajoor man su ma nekkuloon commerçant policier laay doon. looy wax ni. maa dox ba ne yenn ci Ibou bi ma ko nee ciix. su ko jigéen Ibou yow. mooy Ibou mel na mi. mu jéem a daw. bët ak bët ni yàq moom. mu defen dama koy dàq. yow ngay mag doo daaxante. ma ne ko man dinaa dàqante ak yow. ma di ko yoot. man na ko tiire penalty rek. di ko yoot di ko baab. naan ko sama doom sama taaw. Ibou di am confiance ñëw. wutul yaakaar bi ma ko dóoree mbëkk. Ibou dafa xam. Ibou moor na. gémmiñ gi doon génne fuurit ak caañ. lépp caañ la doon génne at. boo xamoon sa bopp bii. lay la. gala kese la. nga defan dama caayam. waaw. Ibou laa dee jàpp bopp bi mën na koy xooli pompiteer bu ñor. wat man du wat bu sedd comme salade de fruits di ko coqati di teg ay fruits di dagg fii di dugal fee di dagg fii di dugal. Ibou ngi mel ni golo bu jëm salon. ko ba bëgg a coqati. da ngaa nel Ibou jox. dama ko coqati paaka. bàyyi
koog naaj bi kon Ibou am na nen. ma ngay ciipati dem nga mën ko sox kii de jokket bi ma naan mbir jokkal gañ ko mbir jokkal ma ne ko gisoo ko dara ba naaj bi jàpp la ndax xuuf bi. falaa jógee mar nag mar goo xam ne